yéegaay bëgg nañ leen mbaa yéen a ngi si jàmm bëgg nañ leen bu baax a baax ziar kulluhum mais tey nag dañoo bëgg a ñëw ak yéen ci benn taxaw seetlu bu ndaw rek muy effet bi nga xam ne yëngal na réew mi waaw woy yéen a ngi koy dégg fu nekk entre Ngaaka Blindé ak Akhlou Brick Paradise ku dugal sa morom dugal beneen vidéo ci ëllëg si mais nag danoo gis ni maanaam effet bi nag Ngaaka Blindé daf ci remonté li nga xam ni mooy abonné kii Dip Doundou Guiss parce que avant loolu Ngaaka Blindé Dip Doundou Guiss moo ëppale woon ay abonné kii di Ngaaka Blindé aussi moo ëppale ay abonné waa Akhlou Brick Paradise mais Ngaaka nag dañoo gis ni ci classante bi Ngaaka dernière vidéo yi nga xam ne dugal na ko yëpp bu ci nekk atteindre na li nga xam ne mooy 1 million de vues bi nga xam ne dugal na ko démb rek mi ngi am lu toll ci ay 711 et quelque yeneen 2 vidéos yi nga xam ne dugal na ko yëpp bu ci nekk am na ay 1 million de vues gis nañ ni kon Ngaaka Blindé loolu moo waral mu remonté li nga xamante ni mooy abonné yi ci kaw kii Dip Doundou Guiss avant lii nag gis na ni Dip moo ëppoon ay abonné bu baax a baax classe bi nag mi ngi wëy li classe bi di gën a kii rek Ngaaka Blindé ma ay viam di gën a bëri aussi ay abonné di gën a yokku quoi mais instant yi moom Ngaaka Blindé moo ëpp li nga xamante ni mooy abonné Dip Doundou Guiss way kon classe bi def na effet kon foofu ci affaire entre Ngaaka Blindé ak Dip Doundou Guiss ñoom ñaar ñëpp seen compte YouTube boo ci duggee ku nekk lii la am ci ay abonné kon Ngaaka Blindé moo ëppale ay abonné kii di Dip Doundou Guiss moo ëppale aussi ay abonné waa Akhlou Brick Paradise way kon nag classe bi day continuer aussi lii daal mooy neexal rap bi aussi lii mooy neexal hip hop bi quoi. ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ciy gis seen bopp parce que waa Akhlou Brick ñoom it seen canal bi mi ngi évaluer ñi ngi am ay abonnés aussi ñi ngi leen di suivre maanaam ñi ngi gën a dund hip hop bi daal lii daf koy neexal bu baax a baax. mais jàll Ngaaka Blindé ak Dip Doundou Guiss Dip gis nañ benn vidéo mu def sorti ci TFM ni que ni moom daal dépassé na yi daal gis nañ ni Ngaaka sax mi ngi koy tudd benn instant ci classe bi naan ko. laaj leen seen papa do mais Dip moom nee na moom du wax ci loolu dara daal waaw ñoom ñi classante aussi moom nee na sax jamono jii nii moom Dip Doundou Guiss ku ko classe sax moom du la répondre quoi bon mais instant yi moom gis nañ ne Ngaaka ak waa Akhlou Brick ñoom ñi ngi si Ngaaka nag moom mujjee génne li nga xam ni mooy benn vidéo démb tuddee ko Ngaaka Blindé le vainqueur léegi nag ñi ngi xaar waa Akhlou Brick vidéo Ngaaka bi nag def na li nga xam ne mooy 24 heures sur YouTube nit ñaa ngi koy vie bu baax a baax dugul 2 jours sax mais daanaka léegi mu jege 1 million de vues xam naa ni balaa am 3 jours rek dina war a am li nga xam ne mooy 1 million de vues mais nag ba léegi gisagul ñi nga xam ne mooy waa Akhlou Brick répondre waaw en tout cas vidéo bi def na 24 heures sur YouTube mais ba léegi waa Akhlou Brick répondre gul xëy na nag ñoom dafa am lu ñuy togg waaw xëy na dafa am lu ñuy togg mais dafa mel ne classe bi jeexagul quoi mais lii moom mi ngi dundal hip hop bi quoi macha allah en tout cas affaire yi neex na lool.